rawatina muy jotaayu alxuraan ndax Cheikh Abdou Lahad Diop mii waanal mbokk yi nga xam ni ay waajurum la ci nga xamante ne teeli yu wii sotti ko ci ñoom rafet nañ ci ñoom njort lool ndax alxuraan dafa doon cër boo xamante ni Serigne Touba dañu malaka nel Qur'an moom loo alxuraan wax gam ko waxoon nag gis naa ñoo xam ne jekk ni ba nëgë ni ba mu koy wax ñu fekke woon ko am ci ñu doon nattable seeni doom doon ko nattable seeni sët doon ko nattable alxuraan yooyu dem ba ren nag mu mel ni sëñ bi daa wane boppam ci alxuraan ndax wax nañ ni koor gi nu weesu am na koo xam dugg na ci dëkk bi di xool nee na mu du romb ñeenti kër nga ko juróomeel ti duñ naafila kaamil alxuraan ni Tuubaa toll gépp ñeenti kër yu ne nga ko juróomeel nee na dana gis ku taxaw di naafila kaamil alxuraan nga xam ne moo wër dëkk bi moom di ko contrôle nee na calam ca man kon nag defe naa loolu amul fenn seen suuf soo xam ne li wàcc ci kaamil alxuraan ci koor gi toll na noona kon li ni moom alxuraan moom ngi feeñ na fii ñu ko gis ci àddina rawatina it ñi nga xam ne dañoo dajale àddina sépp ni dañuy seet ba xam ñi gën a mën alxuraan ñu doon ba ñu demee waa Touba ci boppam ka jiitu ñoo ca topp te ñooñu day kenn ku ci ne ba muy ñëw ci avion lañ la def jox la xaalis bu bare bari di la wër nga jàng te laay yañ jàng képp lañ mokkal mokkaluñ kaamil bi mu mel ni boo demee Dakar fee ci capital ba da nga gis sëtub Serigne Touba moo fi naafila nga ñëw fii ci jumaa ji sëtub Serigne Touba di fi naafila doonul loo xam ne mën nga ci amee dara Serigne Touba dugg ci géej gi di déeyaleeg boromam suñu borom ne ko kat lii ngay déeyaleeg man ci géej gi kilifa yu bari jaar nañ fi la ma ca man nag mooy yoon waa ngi nii waaye na ma defoon say morom laay def Serigne Touba ne ko mën naa ko Serigne Touba bi waaj a dem alxuraan dikk ni jéey ci kanamam ne ko ah yaa ngi waaj a dem de kon de war ngaa jël kaamil bi nga xam ne moo wax yàlla ndax waxi yàlla moo wàcc ci àddina yàlla wàccu fi sëriñ bi nag bëgg kaamil boo xam ne bu sell lay doon boo xamante ne nii kaamil bi kat bu ko yoree man koo yor ci biir géej gi mu ne day seet ay gor yoo xam ne seenu ñaq la ñu dunde te mosuñoo tooñ kenn mosuñoo tooñ yàlla te sax ci alxuraan sunu borom tegtal ko ni ko loolu day ci la dara man rek nga ko mën a amee ci demal ci la mu ñëw ci la nee na sunu borom xamal ko ne ko bul jëm ci kër kenn kat muy sab xarit wala dara da ngay xool juróom-ñaari buntu kër yu jàkkaarloo ci la gi daal juróom-ñaari buntu kër yoo xool yu jàkkaarloo kenn dana fa mën a génne ku mën a bindub kaamil nga dajale kaamil yooyu yóbbaale ko ci géej gi su ko def li nga bëgg ci alxuraan danga ko am juróom-ñaari kaamil yooyu ci la dara man juróom-ñaari ñu bokkul bàyyi ñu bokk bàyyi ay doomi bàyyi ñu bind ko kaamil boobu ñooy maam yi sëñ Abdou Lahad Diop mii di maam yi ñu fi nekk ñëpp kon sëñ Abdou Lahad tëbul tëb dugg ci alxuraan dugg ci moom mu juddoo ci alxuraan bi mu juddoo ci alxuraan nag mu jóg addunaam sépp mu def ko ci alxuraan di jàngale néeg bi ñëw nañ fi daaw muy senn amul lu mu defar lay senn waaye teewul mu ne alxuraan daal sama maam yi ci mbaar lañ daan nekk wala ci doon garab kon ci laay nekk sax ca loola ba suñu borom dimbali ko ci mi ngi ci ñot-ñoti waaye nag aajo woon ndimbal loo xamee ne ku ko ci dimbali ci alxuraan ji suñu borom dana la fay ndax dana mel ne alxuraan ji Serigne Touba defoon ci la dara man tam sàkk woon ko ci maamam day alxuraan jooje ku koy defal dara mel ne defal ko ku defal sëñ Abdou Lahad Diop mi dara ca loola defal nga ko kon nag loolu ñëpp war nañu ko dégg nañ golo daal di dajale alal ji bari bari ñëw ba ci bàyyi mu ne ko bàyyi mu ne ko man de seet naa ko waaye dafa mel ni bëy mi moo gën a rafet golo dama ci bëgg a takk ndax mu am doom ci rafet bàyyi bi ni ko golo day takk golo waaw baabun moom day bu ci doon gong rek boo ko defee mooy sa ndam fexe ba boo màggatee doon gong mooy sa ndam waaye bu takk bëy mii mu dëgër bopp ne ko man di mën maa ñàkk takk bëy ndax daa rafet daa dem takk aw bëy bi mu takkee aw bëy nag mu daal ci am doom mu woo mag ji ne ko yow takkal golo sa kii mag ji dem takk golo ni moom ñu dem ci jëttub gerte maanaam ba fi ñu bayee ba gerte gi nag bari lool xam nga dañuy dem di for ñu dem ci jëtt bi di for gerte ba yàgg golo gi takk bëy mi ngi toog fii moom jabari bëy ji doom ji toog fii ci wet gi
ñu jekk ba yàgg rek ñu seen ak gaynde muy daw di ñëw naka ñu seen ak gaynde muy daw di ñëw golo gi nga xam takkoon na bëy daal di wadd moom daal di kott benn car ci kaw bëy weeg doom ji des bi gaynde gi ñëw daal leen di lekk moom golo gi takkoon golo nag daal di yéeg ci kaw car bi daal tiit ni man de jaaxal naa xuma ana sama soxna sama doom ja jabaram ji nga xam ne mooy gol daan ni ko nijaay di man maa ngi nii sama doom a ngi ci kaw ba ñibbisee nag ka takkoon bay ñëw jàkkaarloo baay bi mu ne ko ana sa soxna mu ne ko deena de mu ne ko ana doom ja mu ne ko deena mu ne ko nit da yem ci bokkam lépp loo def di andu ko say bokk doo ci am ndam am na bis boo xam ne dañuy am course boo xam ne dañoo xam ne bonaat da doon course ak lëg ñu teg bu rëy ñu dañu njëkkante dem Ndakaaru ku njëkk Ndakaaru yóbbu teg bi bonaat daal dikk ci mbokk yi neen man kat dañ may course loo ak lëg te Ndakaaru lañ jëm te nee ko fa njëkk yow yóbbu teg bi te man xam naa kon ñàkk naa ba noppi mu ne ko déedéet gannaaw waxtaan nga say bokk ñàkkoo mu ne ko nooy def kon nooy man def ba jël xaalis boobu te ñun buñu déparé fii léegi moom buñu déparé du ko sénati ñu ne ko xam nga nu ñuy def du bonaat rek la mu ne ko waaw mu ne ko da ngay déparé fii Touba ñu wut ab bonaat teg ko Njaaréem wut bonaat teg ko Thiès wut bonaat teg ko buntu Pikine saa bu lëg diggee ba jege rek nga yoxoon ne jiit naa ko fi su ko defee ñu def noonu ñi nga xam ne bañu demee prix ba moom lañ ko jox te waxtaane ki bokkam moo war lool kon nit ku ne day waxtaane ki bokkam te ànd ki bokkam wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd ba seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jaajëfal sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokki ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waaye ñu di leen nuyoo nuyoob lislaam bi ñu sunu borom boole muy nuyoo bi nga xam ni moo gën a mat ci nuyoo yi gën a tedd ci nuyoo yi gën a sell ci nuyoo yi doy walis bépp nuyoo mu di baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen siyaare di jiital ci siyaare beeg nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko moom njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem taalu bi yëpp waaye di nuyu kilifa yi nga xam ni teew nañu ci jitaay bi te jëmmal ko xam naa Serigne Fallou tuddal na seeni tur waaye ma jaaraat ci rek ngir mbégte moo xam ni am naa ko ci seenub teewaay ndax day am jëmm yoo xam ni bu ñu teewee ci jitaay day wecci jëmm yu bare bare kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di ci jiital Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké nga xam ne ba ñu dalee woote bis bi ba tey ñoo moom ñoo koy ànd kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm ci teewaayam waaye suñu wëllëre suñu xarit Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di bég ci ab teewaayam waaye noonu la ñuy siyaare bu baax itam Cheikh Abdou Khadir Bousso di suñu mbokk waaye di suñu wëlëre di suñu sëriñ ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare ak waajuram wi ci biir sëñ Basiru Bousso moom itam teew na fi ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare waaye duñu fàtte itam sëñ Abdou Khadir Mbacké muy sëriñ Jili moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare ak rakkam yi mu àndal sëñ Abdou Sis Mbacké sëriñ Cheikhouna Mbacké ñoom ñëpp gis nañ seenub teewaay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seenub teewaay waaye mbokk yi jullit yi fi teew yëpp rek ñu mel ne bu ñu sañan kenn ku ne dana nu jaar ci saw tur ak saw sant gërëm la sant la waaye loolu dana xaw a jafe moo tax bu ñu tuddee kilifa yi rek dana ñu yóbbaale ñi ci des yëpp di wax Baye Lamine jërëjëf ci kàddu yu soññee yu am solo yi kàddu yi am na solo lool yal na yàlla fay la ci aw yiw te defal ñu dégg ak topp waaye di sant sunu mbokki sëriñ daara yi ñi nga xam ni ñooy borom bis bi ñoom itam ni ko sëriñ Fallou lime woon rek kon du jar ñu ci jaaraat ñoom li tax ñu doon def mooy jëmmi yàlla rek kon yàlla mi tax ñu doon def yàlla na leen fay barke sëriñ Touba sant nañ ñëpp gërëm ñëpp waaye suñu mbokki jàngkati xasida yi ñoom itam
ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mu mel ni ñoom itam xam na jaar ci seeni tur ñoom ñëpp dana jafe waaye bu ñu ci tuddee ñaar ñi nga xam ne ñooy magi jàngkat yi ci jotaay bi rek dana yóbbaale ñi ci des ñëpp muy Seydina Ousmane Gueye mii ci sama wet di sama baay waaye di sama xarit di sama wëllëre daaw mu teew fi ren jiitam mu teew fi kon mu mel ni bu nu jëlee siyaare jàngkati xasida yi teg ko ci loxoom rek dana yóbbaale ñi ci des ñëpp mook Serigne Sam Kane kon mboolem jàngkati xasida yi nga xam ne teew nañu fi ñi fi jàng ak ñi fi na leen fay ci barkeb Serigne Touba. xam naa ñu leeral tuuti rek ci li ñu fi dajale muy bés bi ku fi teew rek nga xam bés bi li ko waral nga xam ni Abdou Lahad Diop sosul bis wóotewul bis bi sama waajur moo ko sosoon moo ko daan woote daan ko def muy ak cant ba mu fi jógee itam sama sëriñ jox ma ci ndigal ne ma dee ko wóyal di ko ci ñaanalaale kon ñu xam ne man wóotewu ma bis oo ma bis waaye bis bu sama waajur doon def moom laa continuer ba mu ko dalee def nangami at la ñi fi yàgg ñëw mu mel ni xam nañ ko bis bi ba ko sama waajur di door mu mel ni ci néegam foofu la ko tàmbalee woon ay fukki nit ak juróom-benn nit ñoo fi daan teew kon buñ demee ba nga xam ne ñu ngi koy génn ci mbedd mi loolu mu mel ni sant yàlla la ndax lu baax moom ku ci nekk da ngay ñaan di yokk saa su ne rek te mbir Serigne Touba moo mel noonu amul deltu ginnaaw ca kanam rek la alxuraan mel noonu kon ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp rek képp ku fi teew daal te tudd la jàppal ne amal nañ yéeney tudd la waaye mu mel ni xel day fattu kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci leen ñëw waaye du ñu fàtte itam Serigne Bassirou Sylla muy borom Waarwi TV moom itam di def liggéey bu am solo at mu ne mu ñëw ànd ko ak ñun jël image yi tasaare ko ba ñu bari jariñu ci kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla na suñu borom fay leen aw yiw waaye du ñu fàtte itam waa Xelcom Maté ñoom itam teew nañ fi ci njiitul Seydina Ousmane Sourang kon ñoom ñëpp rek yàlla na yàlla fay leen aw yiw te yokk leen bu baax a baax ci barkeb Serigne Touba kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yàlla mi tax ngeen ñëw fi yàlla leen fay képp koo xam ni ñëw nga fi yàlla na suñu borom bindal la sa tànki dem ak sa tànki ñëw aw yiw te faral la ci say bakkaar ci barkeb Serigne Touba xam naa dañuy tënk tuuti rek ci li Baye Lamine doon waxtaane muy ak mbokk ndax ay julitkat bu ñu dajee war nañoo tënk dara wala ñu fàttali konte ci dara ba ku fi jóge am loo mën a yóbbaale kon mu mel ni li ëppoon solo ci waxtaan wi xëy na Baye Lamine tënk na ko ci ay kàddu yu gàtt waaye ñu dolli ci tuuti rek ndax lu baax moom du doy kon li Baye Lamine doon waxtaane muy ak mbokk ñu xam ni ak mbokk yi suñu borom moo ko sàkk te ba mu koy sàkk tàgguwul kenn ku nekk kala suñu borom booleel mu mel ni daf laa wërsëg te jokk mbokk dana ko def kon ku am sa mbokk dee ko jokk waaye dagg ak mbokk dana gàttalu fan dana gàttal wërsëg loolu tam ñu koy bàyyi xel ñu xam ni jokk mbokk jaamu yàlla la ni julli doone farata koor doone ne farata noonu la jokk mbokk doone farata kon nañu ko bàyyiwaat xel kenn ku ne mbokk yàlla suñu borom booleel nga fonk leen lii rafetal ak mbokk nag bokk na ci sa mbokk nu ko yàlla def loola neex la boo ko suñu borom yëkkatee nga yëkkati ko su ko suñu borom mayee teraanga nga yéene ko teraanga ja su ko suñu borom joxee daraja wala xam-xam te joxula ko nga xam ne suñu borom mooy sédd ku ko neex la mu koy sédd loola neex la waaye sa mbokk suñu borom may ko wërsëg wala jox ko xam-xam wala daraja loola neexu la nga koy wone ba mu xam ko mu mel ni loola mën naa yàq seen diggante kon ak mbokk na ko yàlla def rek da nga ko ni def waaye ki suñu borom may wërsëg itam muy dimbali ñi mu tane kon ak mbokk dañuy wax ni ki nga xam ni xam na ko na koy waxtaane ki nga xam ni moo gën a oyof na koy dox ki ëpp wërsëg nay dimbali ñam tane bu ñu ko defee rek mu mel ni mbokk gi dana rafet te benn problème du am waaye li nga xam ni moo gën a mën a yàq ak mbokk
mooy teggi mooy paaka bi nga xam ne moo gën a ñaw ci daggu mbokk mooy sa mbokk nga dem ba ci koñ ba mu dëkk teggi ko loola mu mel ni kenn bëggu ko kon loolu day dagg ak mbokk kon sa mbokk boo ko jigee loo yàkkamti jaar fa rek ne ko damaa ñëwoon fii kër waaye dama mënu ma fee ñàkk a jaar siyaare la nuyu la jaar fa nuyu ko siyaare ko loolu mu mel ni dana rafetal ab diggante xam ne nit amul lu dul ay mbokkam nit ay mbokkam rek la kon ay mbokk dañoo war di waxtaan dañoo war di diisoo dañoo war di seetante ndax suñu mag ñi nga xam ni ñoo fi jiitu woon daawuñu toog ñetti fan mbaa ñeent te demuñu seeti seen mbokk kuñ gëj a gis danañu dem seeti la mbaa ñu woo la téléphone kon loola mu mel ni mi ngi bëgg a raaf ndax mu li ko waral mooy yàqkat yeeg nettalikat yeeg yooyu rek kon ak mbokk ku ci bokk da ngaa war di ko jokk waaye di def lu koy rafetal yàqkat yi nu ñu toll rek defarkat yi war nañoo toll noonu wala mu ëpp ko kon fekk diggante boo xam dafa yàqu mbokk yoo xam ne seen diggante neexul nga wax ba defare ko loola yiwu réeréy mi ngi ci waaye tam ay mbokk yoo xam dañoo ànd nga wax a wax ba féewale leen bañ nekk ay noon loolu itam dari àdduna jëru kon nit daa war di defar te moytu di yàq loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax xam naa fi may daaneele rek ndax mu mel ni kàddu yi xam naa ëppan nañu maanaam yéene woon nañu wax lu mel ni waaye lu ëpp lii waaye mu mel ni waxtu wee xataay wi ak jitaay bu yàgg bi ak kilifa yi moo tax dañu koy tënk rek kon li ñu daaneele mooy dafa am benn xikma boo xam ni benn boroom xam-xam moo ko nett mu wax ni maam ji dafa jógan ànd akub sëtam ni ko kaay ma jàngal la àdduna ànd ak moom di dox ba ñu génn dox tuuti rek ñu gis genn guy gu rëy rëy sët bi ni waaw maam xanaa guy gi moom moo ëpp doole ci àdduna bi li yàlla bind xanaa moo ci ëpp doole maam ji ni ko déedéet guy gi de am na lu ko ëpp doole mu ne ko lu ko ëpp doole mu ne ko ngelaw lu am doole bu ko fekkee guy gi rum rëy rëy dana ko buur dana ko daane mu ne ko xanaa kon maam ngelaw moom li suñu borom bind ci àdduna moo ci ëpp doole mu ne ko déedéet mu ne ko kon ngelaw lan moo ko ëpp doole mu ne ko waxumbaane woo xam ni tol na nam war a tol entraîné ba ceene dër ci diggu yoon ngelaw mënu ko faa jële mu ne ko kon xanaa waxumbaane boobu moom moo ëpp doole ci li suñu borom bind mu ne ko déedéet mu ne ko waxumbaane kon lan moo ko ëpp doole ci àdduna mu ne ko ay nelaw waxumbaane lu mu am doole bu ko nelaw duggee rek mu nelaw fàtte lépp mu ne kon xanaa nelaw moom moo ëpp doole ci li suñu borom bind ci àdduna mu ne ko déedéet mu ne kon nelaw lan moo ko ëpp doole mu ne ko nelaw li ko ëpp doole mooy soxla su fajoogul ndax ku soxla su tëë fayu doo tala nelaw kon soxla su tëë fayu moo ëpp doole ay nelaw booloo mbokk yu boole seen bopp boole seen doole muy benn tamit dëgg ci ñoom mbokk yu booloo mbokk yi ànd boole seen bopp soxla suñu song dañ ko daan ku ci am ngénte bu mbokk ya àndee kenn ku ne dugg ci roq génne la nga am dañ ngénte bu dee ceet bu mbokk ya waxtaanee ku ne dugg ci sam ne génne la nga am dañ ceetal bu dee màggal noonu bu dee leneen noonu kon mu mel ni mbokk yu booloo ñoo ëpp doole lépp te ñu boole seen bopp nag muy dëgg ci ñoom ñu bañ a naxante kon ay mbokk dañuy boole seen bopp nekk benn te la ñuy wax di dëgg ci ñoom tey wax kàddu yu rafet ci sa mbokk bu la sa mbokk romban nuyuwu la bul wax kàddu yu ñaaw ci moom ne la moom de xam naa dafa xat rek jamono su ma amee ciir wax ko mu ñëw bu amee ciir wax ma ko ma dem loolu du jokk mbokk loolu lu rafet la lu baax la waaye taxul muy jokk mbokk loola fay bor la damaa lebal ma fay ko damaa ñëwal ma demal ko jokk mbokk mooy sa mbokk da lay dagg nga jokk ko sa mbokk da lay won ginnaaw nga xëcc ko taf ko ci sa bopp jokk koo xam ni da nga koo soof muy lu jafe koo xam ne yow neexoo ko da nga koo soof yow nga safoo ko loola mooy jokk mbokk ki la dagg nga jéem koo jokk jéem koo taf ci sa bopp waaye nag nit defal la nga defal ko loolu mu mel ni fay bor la du jokk mbokk kon loolu nañu koy bàyyiwaat xel bu baax di
gën a rafetal mbokk gi nu mu gën a rafetal rek kenn ku nekk la suñu borom booleel nga xam ne boole wu leen seen bopp suñu borom moo leen boole nu mu gën a rafetal rek moo gën képp koo xam ne yaa ngi jokk ak mbokk da nga fi yàgg da nga am wërsëg da nga am texe adduna ak texe àllaaxira ak dund gu barkeel kon jokk mbokk lu am solo la waaye kuy dagg mbokk itam wax na ni du dugg àjjana ñii dagg mbokk nag bokk na ca nay ak rëy ak xeeb sa mbokk yooyu bokk na ci yi nga xam ni moo gën a gaaw ci dagg ak mbokk kon yal na yàlla musal nu ci dagg ak mbokk yal nañu suñu borom xéer ci jokk ak mbokk te yiwi ci suñu borom dige yal nañu ko ci suñu borom defal ñun ñëpp ci barkab Serigne Touba mbokk ñi ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax lu ci dëng na ngeen di ko jéggal ngir jëmmi yàlla lu ci leer ñu sant ko yàlla te xam ne loolu moo doonan suñu yéene mooy kàddu yu jub te leer ba mbokk yi man cee jariñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf www.wahwitv.com